di nuyu bu baax di ziara di leen ndokkeel ci bisu alxuraan bi nga xam ni sunu mbokk di sunu sëriñ Abo moo koy taxawal di ñaan suñu borom yàlla na gën a barkeel daara ji yokk leen tawfeex bu baax ndax alxuraan moom ñun jullit ñi moom la ñu am. alxuraan mooy waxi suñu borom alxuraan mooy constitution jullit ñi alxuraan mooy lépp man nag bu ci dee liggéey bu toll nii ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax ndax daara moom mooy lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom dane ko woon huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan nga xam ni yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim mooy bi mu ko yabalee ci Makka ci kilifa Quraysh suñu borom ñooñu da leen a tuddee ay ummi yoona ummi mooy analphabète mooy koo xam ne ferul iji boo xoolee ci mufassiroon yu bëri ñu ko firee ni summiyal arabu ummiyin li annahum la yaktubuna wala yaqrawu mënuñu woon bind mënuñu woon jàng léegi nag kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy njëkk a liggéey mooy fexe ba li ñuy wax maxwul ummiya analphabétisme maanaam mu fexe ba dindi ko ci population Quraysh bi te loolu nag mooy wàcc ba léegi maanaam fexe ba nit ñi di jàng di mën a jàng mën a liir loola dafa doon masiya bu mag ci lislaam mënoo wax civilisation it te mënoo wax ñaar yooyu muy bind ak jàng moo tax sax nga gis ci alquran sunu borom di wax naan nuun wal qalam di waat ci xalima dafa mu fassiroo ne dañ ni aqsama taala bil qalam li anna nas yaktubuna biha al maarif wal ulum li tax suñu borom waat ci xalima mbooleem xam-xam yi doomu aadama yi di jariñoo mbooleem seen technologie ci xalima moo koy def kon daanaka loolu dafa doon lu am solo la ca topp mooy wayu zakkihim bi mu la wax wayu zakkihim maanaam mooy éducation religieuse bi ñu fiy jëlee ku wax yar xam ni yar tumranke na ci àdduna bépp rawatina waaw te jàng ak yar dañoo bokkul dañoo wax ne at-ta'limu juz'un min at-tarbiya maanaam enseignement benn partie la ci éducation waaye du éducation ba mu jeex moo tax nag beneen masiya bi mooy doomu jullit ñi dañ leen di jàngal waaye dañ leen di yar kon yar boobu ñu leen di yar nag mu doon lu am solo loo xam ne ku ne war na ko sonne fexe ba sa doom jël yarul islam bi loolu daal mooy solo su bis bi la ca topp it ñun ay murit lañ te Serigne Touba yàlla nañ ko yàlla fayal li mu liggéey ci alquran ku ne gis na ko gis naa sax fu mu bindee ni lawlal kitaab wal hadis wa masalihul muslimin ma bittu fiha bi laylatin wahida bu dul woon ak alquran ak hadis ak jariñu nit ñi kon nee na gisul ci àdduna lu ko fi jaral mu fanaan fi génn guddi kon dundam gépp alquran la woon fi mu jaar ak moom ñëpp xam nañ ko kon bu dee sëtu Sëñ Tuubaa ñëw taxawale lii kon loolu dafa mel ni xam na ndonoom te ma nga ca yàlla na ko yàlla gën a taxaw te gën ko sàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sunu présence fii tey ci bis bi ci journée religieuse bi c'est juste sëñ Abo moo ko waral ndax sëñ Abo nekk nit koo xam ne nit ku baax la nit ku am xam-xam nit la goo xam ne aussi donc gis nañ apportam bi nga xam ne ñu ngi koy def dans les milieux éducatifs ceci étant monsieur le maire Abdou Aziz Diané tey bii nga xam ne bis bi am na ñu yawal ñu nan dem foofu teewal ko fa donc di leen wax ni moom moo bëggoon ñëwal boppam vraiment moom moo bëggoon ñëwal boppam mais ñëpp xam nañ xat-xatu jamono ak situation actuellement fu mu toll moo tax mu ne ñun nañu déplacé wu ñëw représenté ko donc nag sëñ Abo Mbacké nekk nit koo xam ne ku spécial ci ñun la ndax bi nga xam ne tey monsieur le maire taxaw na di xëccoo
mairie Jaxaay Parcelles moom bokk na ci ñi nga xam ne taxaw na jàppale ko ci lu bari nag loo xam ne peut-être mënuñu ko wax mais moom xam na monsieur le maire xam na donc di ko ñaanal aussi ñi nga xam ne moo ci des mooy ñu koy gën a tàllal loxo yi gën ko ñaanal gën ko taxawu ndax liggéey bi dafa gën a yaatu donc loolu ñu ngi ko koy wax gën ko ñaanal monsieur le maire délégation bi présenté leen sëñ Abdou Daouda Diop laa ci àndal ak sama benn mag bu ñuy wax Serigne Saliou Diané ñoom ñaar laa àndal ci délégation bi ñëw tey ci bis bi nga xamante ne conférence su sëñ Abo Mbacké donc di leen sant di leen gërëm di ñaan suñu borom ba ñu yàgg ko teew ay at yu bari donc li ñu fi gis doy na xel li ñu gis ñëw gis xale yi alxuraan bi ñu fi tari gis xale yi ak teewaay ak parents d'élèves yi ak mbooloo bi vraiment pour vous dire suñu xel suñu xol vraiment dal na waaw di leen sant di leen gërëm di wax asalaamaaleykum waaye si yow nag yàlla moo dogal moom mu féetewoo jàngale alxuraan te loolu nag képp koo xam ne ba daara ji taxaw fi la fekk am nga ci dina wër nañ moo ko yor di fi jàngale ay bu ko defee nag mu dem ba gis ne nekk bi day mu gën a ñoŋe noonu la ko gënale mu dil si waat ci barab bi nga xam ne ku fi agsi xam nga ne mbokk yi yëpp teew jox nañ gëdd alxuraan ak yittewoo mbirum gone yi moo tax mu ñëw ngir lan gën leen rek ay conditions yoo xam ne tam na ko noonu bokk ci ay daara ji dana tax tegi rek buñ nekk nangu si yitte seen tax këri day def ko bokk ci njaboot gi te rawatina doon nga yëpp nag loolu lañ def mooy si yitte mooy ndax bi ñuy ñëw fi alxuraan guddi di gi ko ci ci fanaan ak bi la ma bu fekk baax bi ma ñibbee toog naa fan yi moo tax boo buñ xam fi ne teewee it wax dëgg yàlla gis maanaam nañ am na daara ji ni mu lu buñ def ci man loo xam ne xëy na ñi nga xam ne ñu ngi fi doog a teew teewlu nañ xale yi nga xam ne ñoo doon tari ndax bari barab bi moom waaye xale yi wax da dëgg ngay yàlla xamoon seen mooy tari da ngay leer na sanc daara wut ko barab dégg nañ leen yamamaay jàngale boo xam xam ne ne ki leen doon boo fa jàngal gis nekkee nañ itam ñoom yitte sonn na ci njàngale yi waaye xam nga ne fii moom ndax jàngal alxuraan moo ko xam ko nii rek yomb na yaakaar la ko yaakaar waaye li jafe mooy waaye nga nag mën loo xam ne responsabilité jël sa coono def ko ci xale bi ak temps mooy lan lu daara ji doxe loolu jàngin bi nga xam ne laaj na ko ak kii yëpp nga fexe ba ñu sàmmanteeg moom ndax mooy dégg bi ñuy taree ni ñuy taree boo xoolee mand yi day ñëw xonne yi day ñëw indaxam yi day ñëw lépp dafa ma sëkk wax dëgg yàlla di ko ak ñoo xam ne wax dëgg yàlla tari bi leer na njàngan bi itam ci neex biir loolu nag te la cay daara jiitu ji mooy ko ñi nga xam ne wax dëgg da yàlla koy comme baaxoo di soññee jamono bu nekk kon loolu yitte muy lan dëgg-dëgg yar bi nga xam ne kon ñi ngi koy ñu ñaanal koy def ci gone yi gone yi itam di jóge ci xale yi nga daara xam ne ji ñoom fekk lay seeni jàngal waajur yàlla suñu borom ubbi buñ seen dëkk demee liñ def ci ñoom li mu bëgg a def xam ci ne ñoom moo mu gën yomb. ñoom ñu ci jàpp ne sëriñ daara bi nga xam waaye ne waajur yi nga xam ne ñoo fi teew te am ci moom yaakaar it ba jëkki seen doom jox ko ñoom itam yaakaar yi nga xam ne am nañ ko wala ay bëri yu demee noonu ba tax ñu yëgal ak seen di leen doom jox soññi itam ko yàlla tas ci yaakaar comportement yi ci fekk ak alliwa ji nga waaye xam ne buñ teewee daal ni ñu ko gisee wax dëgg yàlla mokkal ko ñu fexe ba daara ji ko daara yi xam-xam la daara yi alxuraan la njàng mi leer na wax dëgg yàlla am nañ nga ci indi ko nag daal di war xool ci nit moom ñi ñu lenn teewee mooy itam xam ne wax dëgg yàlla yitte télé bi kon yàlla na jëm kanam te bis bi mu yàgg ko woote yónnee te ñu at mel ne yooyu yow mu génne lim bu fan yi nga xam ne daf ko nekkoon ci jërëjëf ñi ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo daara ji yëpp da ngaa yàqatoon mu ñëw bu ñëwee yow yónnee téléphone bi télé bi rek kese asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu di siyaar mbokk yi nga xam ne teew nañ ci tari bii nga xam ne Serigne Abo Mbacké mu sëñ Jili Gànnaar moom ma ko tuddee ko itam sama nawle muy Serigne Bara Ndiaye te ma am fi ndaw itam lu ko teewal muy Serigne Cheikh Touré di nuyu di siyaar itam Serigne Mamor wala Serigne Mor xam sa bi nga xam ne mooy kilifa njaboot gi di nuyu itam di siyaar Serigne Mamor Gànnaar lii kat sëñ Abo bi ma koy tuddee xam naa ni jubloo ko def lu dul rek sagal ma rek da nga xam ne nag sag bi nga ci doon wut moom yàlla defal na dataay bii toog day amul ku fi toog ku dul koo xam ne da ngaa bëgg maanaam ñu tuddee amul ku ci fi toog te yow te bëggoo ñu tuddee la lii nga xam ne mooy lii nga xam ne mooy tari kon sant naa gërëm naa vraiment ba ci démb rek toog naa ci sàmm suñu baara ñu ne waaw ndax sëñ Jili Gànnaar am na doom ji tegul ci yoon ñu ne njabootam jëpp tegu ci yoon doo ci toog ak kenn jàngal Alxuraan jot ci jàng doo ci toog ak kenn julli jot ci def doo ci toog ak kenn def lu baax jot ci def ñuy nit ñoo xam ne ñu takk seen i mbir lañ ñu dajale seen i mbir lañ ñu bennale seen i mbir lañ man nag su ma demee ba doon ci barab bi daara ñu ma fi teelu mel nii ginnaaw yàlla danaa ko sante sëñ Mamorum sëñ Jili Gànnaar ndax kat wax dëgg yàlla ma indi ci biir bokkam présenté ma dem ñëpp nag téema téewin woo xam ne man rëccuma ci dara damay ñoom di dem fa ci daara fa ñu wax ke sëñ Jili si yandu fa te bu suma faatoo gis
ku ñu tudd ku wuute jotaay te loolu la nga cay dégg rek mosuma faatoo gis ku ñu tudd ku wuute jotaay kon loolu la nga cay dégg rek mooy nit la ñoo xam ne ñuy jëfee li leen yàlla sant la ñuy jëfe li leen yonent bi digal alayhi salaatu wasalaam di woo rek mboolem koo xam ne jëf lu baax ñoo xam te ci alxuraan barab bi ku fi ñëw gis xale yi ni ñu mel ak ñu comportoo xam nga ne ñu ñuy yërëm lañ te ku leen di yërëm it moo leen wax dëgg yàlla wax naa ko fii léegi ne am naa doom bu jigéen boo xam ni fayal naa ko inscription ñetti yoon mënuma ko yóbbu ngir yërmande rek dama ci moom ak ndax fu ma ko mën a yóbbu dama ca bëgg danaa ko mën a def dinaa man yërëmal ma man daal sama doom su ma soxna mosul dinaa ko indi incha allah suñ màggalee ba pare wasalaamaaleykum wa rahmatulah